ginnaaw bu loolu wéyee gone yi nga xamante ne bii ñoo sos lii maa ngi leen di sant te di leen ñaanal te xam ne liñ def lu rafet la ndax lii nii dundalab dëkk la te man de gone yi waxuma la gone yi mais jigéen ñi ba ci élèves yi sax dañ maa jox cër tout lenn loo xamante ne bii xew na ci dëkk bi wallaahi laa sim dañuy wax njaga loolu nag maa ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax di sant itam sama mag yi nga xamante ne ñoo bokk dëkk bi maye ko ak Ibba sama rak ak ñëpp ñi ñëwee ci dëkk bi ñoom ñëpp maa ngi leen di sant ndax kenn ku ci nekk la la war yaa ngi koy def kon nag maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax di leen gërëm di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. mbokki jullit yu tedd yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nu yóbbu lislaam te di leen ndokkeel ci daje bii nga xam ne daje nañu ko muy daje bu am solo boo xam ne danañu jëriñ danañu yokk tey yokkuñu ëllëg di jiital ci ndokkeel ak nuyoo yi nag Cheikh Ibrahima Mbacke mii toog nga xam ne at mu jot dañ fi fekkante ak moom di gis yitte ji nga xam ne jox na ko mbooloo mi ak mbokk gi ak taxawaay yeeg soññe yi nga xam ne fu ñu dajeek moom ci biir mbokk gi rek mi ngi koy def waaye nag loolu itam lépp day delluwaat ci maamam Cheikh Mouhamadul Moustapha ku ne xam ne ne moo ko waa dëkk bii ak waa tund wii ñu yàgg lañu wax nañ ne Cheikh Moustapha waa fii bokk nañ ci ñi ko jox njëkk a jox ay tool yi àllarba wala ay addiya yoo xam dañ koy dajale bokk nañ ñi ko njëkk a jox kon loolu saa buñ gisee jëmmam ñi xam histoire ñëpp seen xel day delluwaat ci loola di nuyu itam Baye Njaga mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi nga xam ne bu ñu ko tuddee tudd nañu waa dëkk bépp bàyyiwuñ kenn te dëkk bi ñëpp sunuy mbokk lañu ci ndey ak ci baay nga xam ne dañoo waroon ñu dugg ci kër yi par benn kenn ku ne ñu nuyu la jokk mbokk googee waaye xataay bi tax na bu ñu duggee këram bu ñu nuyoog moom mel na ni nuyoo nañu ak ñëpp mel na ni itam dugg nañ kër ñëpp ndax genn kàddu la genn mbokk la du nuyu itam monsieur le maire Mouhamadou Demba Diouf di ko jaajëfal ci ay taxawaayam ci tund wi ak commune bi yàlla teg ci loxoom di ñaan itam suñ boroom sàmm ko te mottaleel ko mbooleem ay mébét yaakaar yi ñu am ci moom yépp yàlla mottaleel ko ko di nuyu mbooloo mi nga xam ne mooy daaira bi taxawal lii ci ndigalu seen kilifa yii te moom itam ma tuddee sëñ Saliou Diouf moom Baye Mor dana yóbbaale ñëpp di leen jaajëfal ci seeni taxawaay di leen ci soññu ren nag ñu tuddee bis bi Baye Mor moomu nga xam ne ku ne day jàpp ne Baye Mor sa Baye Mor la woon ndax ak yaatoom ndax ak yëgam ndax yitteem ba man mii lu bare bari seq na ko man ci loo xam ne du fi xaj waaye nag gannaaw wut nañ kuy wax ci loolu dañ koy bàyyee wet googu rek di rafetlu nag jotaay bu baax muy dajaloo di màggal wala dajaloo di sant lu mu ci mën a doon ndax màggal fu murid di defee dara noonu la koy tuddi te baatu màggal ci Sëriñ Touba lañ ko njëkk a dégg bisam bu màgg bii muy def lu ci Touba Alaaji Fallu Mbakke indi ko ci Touba ba mu ko santaanee ñu di ko tudde Tabaskiwaat dana nañ ko tudde ak màggal looloo waral fu mbooloo murid di daje rek tudde ko màggal màggal googu nag li muy tekki mooy sant yàlla suñu boroom ci xéewal yi nga xam ne defal na ko may yi nga xam ne defal na ko kon ñu ne tam bu ñu dajaloo fii tudde ko ak màggal day delluwaat ci sant yàlla mi ñu booleeg sëñ Touba waaye sant sëñ Touba mi nga xam ne bi ñu yàlla booleeg moom li ñu yàlla doon booleeg moom lépp muy yaakaar muy ndimbal tey ak ëllëg lépp mate na ko mate gi nag dafa feeñ ci am njàngaleem feeñ ci ak mën a xett leem feeñ ci yërmande yàlla jum tasaare ci kaw suuf te lépp balle woon fii ci Bawal nga xam ne fi la feeñe fi la gane àdduna moo tax ku dëkk ci gox yi war ngaa sant suñu borom bu baax ci Sëñ Tuubaa mi feeñe ci sa wet feeñe ci sa gox kon
sëñ Tuubaa nag ku mat a sant la ndax dafa fekkoon réew mi lëndëm lool réew mi sàggan lool mu ñëw leeral ko ba mu leer naññ sàggante ga fi nekkoon yépp mu dind ko def fi pëstéef def fi ak taalibe def fi parlo moo tax a Seex Saalihu Mbakke mos na maa wax ne sa mbokk yi ñoo dooroon buuri réew mi waaye bi Sëñ Tuubaa ñëwee woote ak taalibe kenn jiituwu leen ca loolu nag moom kon dañ mat a sant Sëñ Tuubaa loo xam ne dañoo waroon waxtu bu nekk ñu dajaloo di ko ci sant taalibe googu wax nag kenn jiituwu leen ci doomi Sëñ Tuubaa seeral leen ko war nañ koo gën a fonk bu baax ndax loola maam ya ko seqoo nag sëñ bi la ak waa kër sëñ bi waaye ñun ñii fi nekk nii seq ko njabootu sëriñ bi ak yoon bi war nañoo fexe ba waxtu wu nekk loola di yees ba ñii na leen ko mag ña seerale woon ñoom ñii mën nañu koo seerale war nañ cee bàyyi xel bu baax sëñ Tuubaa nag suñ borom da ko yebal ngir mu ñëw wuutu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu yonent bi jàngale woon mu dem fépp foo xam ne ak raaf am na fa ak sàggante am na fa mu yeesalaat loola loolu la ñu tuddee mu jaddid Sëñ Tuubaa mu jaddid la moo koo xam ne day ñëw yeesalaat njàngalem yonent bi yeesalaat ab yaram yeesalaat ak defaram loolu nag def na ko ci ay mbind yu leer bàyyil ñu fi def na ko ci ak njaboot bàyyil ñu fi def na ko ci mboolem koo xam ne joxoon na ko boppam muy ay seex bàyyi leen fi loolu nag la Sëñ Tuubaa tegoon leen ci yoon woowee lépp bindal ñu ko ñu fi bàyyi fi kon dañuy ñëw ci Sëñ Tuubaa ni mu tërale yoonu murit ba ku bëgg a defaru boo ci jaaree da nga am ak defaru ba faw moo tax ñu naan Sëñ Tuubaa du fi jóg ndax defar gi ko taxoon a jóg moom bindal nañu ko def ko ci ay jëmm yuñ koy royee def ko ci am mbind muñ koy jànge kon taxawaayam boobu du fi jóg ba faw Sëñ Tuubaa day wax ne nit ki bu nekkee mu kàllaf nga xam ne léegi génn na ci ak ndaw dugg ci ak mag loolu mooy mu kàllaf la mu war a njëkk a xam mooy boroomam xam ne indiwu fi boppam ay waajuram yi ko fi indi itam am na ku ko jaarale ci ñoom nee na mu kàllaf ni loolu la war a njëkk a xam mooy taalibe murit bi ka ko jaarale ci ñoom te indi ko fi indi fi ay waajuram yooyu mu jaarale ci ñoom nag kooku mooy sunu borom subhanahu wa taala kon taalibe bi suñu borom la war a njëkk a xam te gëm ko Sëñ Tuubaa jàngal na ñuy gëme yàlla yàlla dañuy gëm ne kenn la du ñaar gëm ne tàmbalewul fenn yemul fenn gëm ne koo xam ne daa xam lépp dara umb ko ba noppi itam man lu ne man na nu ne dara tëliwul dara xam ne itam kuy def ci coobareem la koo xam ne dara waru ko lu mu def lu nekk rek ci coobareem la ko defee ak mu baaxam bu noppee te loola ak yëgëm yàlla war a àndal yépp da caa war a teg xam yàlla moom mu gëm nag lan la santaane ki ko gëm lan la sant ki ko gëm loolu mooy lislaam lim sant ku ko gëm mooy na xam attey laab di laab xam attey julli te di ko def xam attey koor ak aji makka ak natt asaka ak kenn benn bu nekk yamu àndal ci ay sàkk saraxat dimbale ci seen biir dimbalante ci seen biir ak yooyu nga xam ne yooyu yépp ñoom la àndal nee na nit ki bu bëggee defaru day xam loola te di ko def bu noppee te loola nag mu sàmmanteeg boppam ba xam li ko yàlla indee ci kaw suuf yàlla dañu fay indi ngir ñu jaamu ko jaamu ga itam kenn du ko def ci làmbatu kon di ko def ci toppandoo kese jaamu ko dañ koy def ci xam bu wóor a wóor ni nga xamee ne kenn ku nekk ci ñun bu jógee dem di bay wala mu jóg dem di commerce xalaatu koo làmbatu xalaatu koo toppandoo ci kenn da koy fas yéene jàng bu wóor xam ko ba xerañe ko ba mu wóor ko ne li muy def dara du ci perte dara du ci nax saay noona it la jullit bi taalibe murit bi war a xamee
ndigali boroomam yi ko boroomam digal war a xam tere yi ko yàlla tere mu teg tànkam ci ndigal ya te sori tere ya wattandiku ko te waxtu wu nekk it muy dellu ca boroomam sunu boroom moo ñu gën a jege suñ buumi xol wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid kon waxtu wu nekk nee na jaam bi daa war dellu ci boroomam di ko tuubal ci ay njuumteem di ko tuubal ci ak matadeem gi nga xam ne jafe na lool doomu aadama bi matale li nga xam ne moom la war a def lépp kon nag day def kem kattanam la ca des mu di ko mottulee tuubal boroomam tuub moomu nag dafa am ay sart mooy lépp loo xam ne def nga ko ci ay rëcc-rëcc dalay metti def gi ko def nga rëccu ko fas yéene doo ko defati te daal di koy bàyyi te it bañ a wax ne sama ndaw gii ma topp wala caaxaan yii may def saa bu neexee yàlla danaa ci génn nee na loolu mandargam ñàkk ndimbalul yàlla la mandargam xol bu tilim la aku texeeti ni nga xamee ne boo bëggee aw ñam da ngay doo toog ne rek saa bu ma waree suur danaa suur da ngay dem jéem a lekk noonu la jaam bi war di tuubi fu mu toll njuumte yi nga xam ne mi ngi koy def digganteem ak boroomam waaye itam njuumte yi nga xam ne mi ngi koy def digganteem ak ay moroomam bokk na ci sarti tuub sa moroom yi la yàlla booleel ak mbokk boole leen ab dëkk boole leen ak kër te doomu aadama yàlla bind ko ak matadi lool ay njuumte di am sa diggante ak ñoom am ci yoo xam ne da nga ko yëg am ci yoo xam ne da lay rëccu doo ko yëg yooyu yëpp nag bokk na ci njàngaleem sëñ Tuubaa nee na taalibe murit bi da koy bàyyi xel kum bokkal kum dëkkal na bàyyi xel njuumte di dox sa diggante ak moom ci tooñ ko wala ñàkk koo warmaal wala ñàkk koo jox cër boo ko war a jox ña nga xam ne ñoo ci say kilifa nga jox leen sa cëru kilifa ña nga xam ne ñoo ci tolloog yow nga def leen ni sa bopp loo yéenewul sa bopp bu leen ko yéene loo bëgg ko la ko def dee leen ko defal loo bañ ko la ko def bu leen ko def ñi nga xam ne yaa leen féete ak mag nga def leen ñi doom joo jur ni nga koy yërëmee ni nga koy yéenee jàmm ba yéene ko sax lu raw li nga yéene sa bopp mboolem koo xam ne yaa ko féete mag ngay doxalee ak moom noonu képp koo xam ne tooñ dox na sa diggante ak moom nga di ko baalu àq bu lee alal la nga boole ca te baalu àq ga jël alal ja tegaat ci loxoom bu dee da koo tooñoon ci ab deram na nga ko jéggalu ba mu jéggal la ndax bu la jéggalul ba ëllëgee yomal xiyaam lu baax li nga jëfoon ba di ko yaakaar mu texeel la ci loolu la ñuy jël di ko ko fayee mu ne nag ba lépp loo xam ne lu ñaaw la mu bañ ko caa wax lépp loo xam ne lu bon la mu bañ ko caa wax bépp werante boo xam ne amul benn njariñ mu bañ koo def ci aw làmmiñam ndax werante mooy réerale ak mbokk werante mooy réerale ab société bu mu mën a doon lu ca mën a judd ci ay jàppante yu am seen diggante wala ay conflit yu am seen diggante lépp ci werante lay bàyyi ko moo tax Sëñ Tuubaa ne taalibe murit bi daa war a téye aw làmmiñam boppam ci werante nag mooy kiy wax dëgg gu leer naññ nga ñëw weddi ko te déggoo fa dara te loolu foo fekk ku koy def ku rëy ku bañ dëgg rek moo koy def te taalibe bokk na ci li ko gën a màndargaal mooy ak woyof te mooy nangu ko la wax dëgg nangu ko jëflante ak yow ci dëgg te bañ lépp loo xam ne waxi caaxaan la bañ gépp jëflante boo xam ne jëflante bu dul noonu la ba tey nee na ab taalibe bi war naa wattu aw làmmiñam ba du ci doya dal kenn du ci wax kenn wax ju koy ñàkkal fayda wala ñàkkal fulla du xas kenn ci aw làmmiñam du gëdd kenn ci aw làmmiñam loolu nag mu mel ni suñ jamono jii njàngale moom war nañ ko dellu si waat bu baax ndax xeeti réseaux sociaux yi nga xam ne ñoo xew waxtu wu nekk ñu ngi cay gis ñuy ŋàññaate di wax nit ñi wax ju doyadi wax ju leen di ñàkkal fayda ñu baree bari di ci sànq seen waxtu te loolu lépp Sëñ Tuubaa nee na woon bokk na ci taalibe bi mandargaam làmmiñam mu téye ko ba du ci wax jenn wax joo xam ne day lor kenn wala jenn wax joo xam ne day xas kenn wala muy saboote kenn wala muy ayibal kenn te gis nañu jamono ji yaatu na lool waaye loolu lépp nag xam ne liggéeyub saytaane moo ko fi indi ngir bëgg a yàq sunu taalibe gi nga xam ne moom la ñu Sëñ Tuubaa bàyyil ñu fekk suñuy maam ak suñuy waajur yépp nekk ci
loolu it ba tey war nañ ko bàyyi xel bu baax. ba tey sëñ bi di wax ne taalibe bi bokk na ci njàngale mi ko Sëñ Tuubaa bàyyil war naa wattu ab gisam ay bëtam ba du ci xool lenn loo xam ne lu araama xool la, du ci xool lenn loo xam ne da koy xool bànneexoo kese du ci xool kenn bëtub xeeb ko, du ci xool kenn bëtub ragal loo ko wala gëddu ko. ba tey it bu delloo ci jamono loolu yaatu na lool te loolu lépp liggéeyu seytaane boo xam ne dafa bëgg yàq taalibe nit ki, yàq njullitu nit ki la, muy xool lu araam. gis nañ ne image yi bari na yuñ ci dugal yoo xam ne di ko xool lu mën a fay ak leeru gëm yàlla la, lu mën a fay leeru gëmu ak taalibe la ci xolam. te loolu it ku ne xam ne yaatu na ci réseau yi loolu, waaye loolu lépp na nga xam ne seytaane ko indi ngir bëgg laa lëndëmalal sa ngëm, bëgg lëndëmal sa taalibe, bëgg yàq sa mbaax gi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa bàyyil. kon lépp lu ci nekk loo xam ne nii lu ñu wër te xool la, nañ bàyyi xel ci loolu. day mel ni Sëñ Tuubaa ñaar yooyu mu wax, wàllu làmmiñ ak wàllu bët, day mel ni suñ jamono ji rek moo tax mu doon ko wax. ndax mag ña moom dañ daan toog ci benn place, yii xew yépp amuñu woon, booba sàmm sa làmmiñ yomb na, seenub dem bari wutoon, li agsi ci ñoom ci ay xabaar it du bari lool. seenub gis itam mi ngi fi ñu nekk rek ak ci la ñu nekk. waaye jamono jii nag dañ mel ni ubbiku goo xam ne xibaar fa mu gën a soree ci adduna day agsi ci sa nopp ci diir bu gàtt, image fu mu mën a jógee ci adduna day agsi ci sa kanam ci diir bu gàtt. sa làmmiñ itam lu ne da nga ko gis loo xam ne nii sa làmmiñ dana laaj nga di ca wax. kon jamono jooju Sëñ Tuubaa doon wax nañ téye làmmiñ yi te wattu bët yi ci lépp loo xam li lëndëmal ak gëm yàlla la, day mel ni suñ jamono ji rek moo taxoon ñuy wax. moo tax kon loolu it fu ñuy soññee war nañ koo bàyyi loo xel, ndax ñu baree bari li yàq seen yar biñ amoon, di yàq seen njub gin amoon, lu ci bari ci luñ wax ci seen làmmiñ la bàyyi koo, lu ci bari luñ xool ci seen bët la bàyyi koo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Sëñ Tuubaa koy jàngale te Nahju, nit ki dana xool ab xool ba yàq ab xolam, la nekkoon ci xolam ci bëgg lu baax, la nekkoon ci xolam ci yërmande, xool boobu mu xool lu aay, xool boobu dindi ko ba mu set wecc, mu mujj doon ku ñàkk yërmande, doon borom xol bu wow. te loolu lépp image yu ñaaw yi ñuy seetaan rek day mel moo taxoon Sëñ Tuubaa di ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon na ko. boo naka noonu sëriñ bi mi ngi jàngale na taalibe bi war naa wattu ay cëram, wattu biiram, ba lépp lu muy lekk mu fexe ba mu doon ko lu lew domm. ndax wax na ci Masaalik ne nit ki lu mu bëgg a mel mën na ne mel ci kaw mi ngi aju ci li muy lekk. ku bëgg di def lu baax da lekk lu la lew, ku bëgg di def safaan nag da lekk lu la lewut. ndax nit ki li nekk ci biiram rek moo koy poussé ci li muy jëf. bu dee lu baax la lu lew la li feeg réussite du mën a def lu baax lu baax lekk ci biiram rek lay mën a def. waaye fekkee day lekk lu xaraam ca jamono jii moom itam mu yaatu lool ci xeeti liggéey yëpp daanaka rek foo ci dem da nga ca fekk anam goo xam ne ña ngi ko cay amee te anam goo nekk lu xaraam. te loolu doon ay sew-sew yoo xam ne kenn ku nekk war ngaa fexe ba la ngay liggéey nga xam la ca lislaam nangu, xam la ca lislaam nanguwut, xam la ca mën a may alal ju lew, xam la ca mën a may alal ju araam nga mën ko wattandiku. waaye nu ma amee baax na, nu mu doxee rek baax na, ku koy def de mën ngaa jékki-jékki ngëm yàlla gi nekkoon ci yow, njub gi nekkoon ci yow mën naa jékki-jékki di wàññiku, loolu sax mën naa dem ba di ko jeexal. waaye nee na sax bu taalibe murid bi lekk lu araam rek lay mën a def li fekk loolu réussir. kon moom nit ki day mel ni nu mu bëgg a mel rek na fexe ba ak lekkam mel noona. loolu it Sëñ Tuubaa koy jàngale. nee na nit ki itam war naa téye juróom-ñaari cëram yépp, muy biiram, làmmiñam waxoon naa ko léegi, war naa téye boppam, muy góor gi soxna su ko léewut mu wattandiku ko, jigéen ji itam ku doon borom këram wattandiku ko. war naa téye ñaari tànkam di xool lépp loo xam ne da koy doxi ci ñaari tànkam mu doon loo xam ne nii lu baax la, bañ a dox ci ñaari tànkam ak yàq ak mbokk wala def lu ñaaw wala def lenn loo xam ne lu ñu tere la. wala téye ñaari bëtam, wax naa ko léegi ci wàllu bët, war a téye ñaari loxoom ba du ci bind lépp loo xam ne lu mën a lor nit la, du ci jël alali jàmbur, du ci dóor ab jàmbur, du ci tuur dereti jàmbur, du ci def lenn loo xam ne nii rek lu mën a indil ko bàkkaar la.
ba ca topp mooy mu téye ay noppam nopp yi na fexe ba lu muy déglu doon loo xam ne dëppoo naag luy defar luy jubale luy yokk ak baax waaye lépp loo xam ne boo ko digloo da nga koy bànneexoo muy tilimal sa xol di dind sa leeru ngëm yàlla sa leeru taalibe Sëñ Tuubaa nee na taalibe murit bi war naa fexe ba wattandikoo diglu loola wàllu diglu gi itam gis nañ ne yaatu lool ci jamono ji ci diglu yoo xam ne nii du la jëriñ dara lu dul rek neex ci sa xol neex ci sa xol googu mu neex sa xol nag nga defe ne ak ndaw nga dem cee toll na nga xam ne am na lu muy dind ci sa xol bi ci leeru gëm yàlla leeru taalibe dindi ci yow bëgg lu baax moo taxit Sëñ Tuubaa nee na taalibe murit bi daa war a wattandiku loola bu baax wax na ne nag juróom-ñaari cër yooyu képp ku leen wattu li nga bëgg suñ borom dana la ko defal tey dana la ko defal bu ëllëgee ndax nee na juróom-ñaari cër yi dafa jàkkaarloog juróom-ñaari bunti sawara yi sawara juróom-ñaari bunt la am bunt bu ne jàkkaarloog cërub doomu aadama bi nag cër boo xam ne mi ngi ci mooy yàlla ci juróom-ñaari cër yooyu ma tudd bu ëllëgee bunt boobu mu jàkkaarlool Sëñ Tuubaa nee na ci lay jaaree dem ca sawara soosee te loolu yàlla dañ ci yàlla musal waaye képp koo xam ne sàmm na juróom-ñaari cëram yépp nee na bunti sawara yi du ci tàbbi benn kon nag bokk na ci ak taalibe sàmm sa juróom-ñaari cër yépp te juróom-ñaari cër yi tudd naa ko léegi ba benn ak mooy yàlla doo ko ci def ba tey mi ngi jàngale ne bokk na ci defaru taalibe gi Sëñ Tuubaa indi te bind ko mu leer naññ nee na nit ki war nay bëgg mbokkam yépp te yàlla tax war nay bëgg mbokki jullitam yépp te yàlla tax war na képp koo xam ne ku gëmul yàlla la mu teg la nee ba ñu seq ak yow ak cofeelu xol ci xolam ndax nee na ki nga xam ne daa gëm moom da nga ko war a bëgg rek ngir gëm di gëm yàlla ak lu mu la mën a def sañu koo bañ waaye ki nga xam ne nag bokkul ak moom yàlla daa bàyyi yàlla tege ko nee da ko war a tege nee lu mu ko mën a defal sañu koo bëgg kon ñu wàcce noonu suñu kàddu ba kilifa yi ci des jàllale seenu kàddu ba noppi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ndongo lii nga xam ne ci kër gi la si noo moom bokk deret mu ñëw fi di ñu jàngal noo ngi sant bàyyam mi ko joxoon Serigne Saliou it mu jàngal ko lii nga xam ne di xamal diine dina dàggat dina dellu si ci jamono kon noo ngi koy sant di ko gërëm gannaaw ba nag moor mi ngeen xam ne mu ngeen tudde bés bi it am na ci lu ma xam ci moom ndax xam naa noo marché wala nga xam ne magum bu ma magee bëriwut te ñaari ba cër ba ma joxoon bàyyi la ma defoon kon man xam naa ci moom lu bari ndax gone fi nekkoon sawru dem na daara bàyyi na fi Sall Dieng dem na daara bàyyi ko na fi Mbay Jéy dem daara bàyyi na fi kon maa ngi moom nii leen defoon ba ma yóbbu ko Touba ma des kon xam naa ci moom lu bari ànd nañ takki sëyit ànd nañ jaale ji ànd nañ def lépp fu ñu dem kàddu ko man la ko jox ma delloo ko kon moor ci lu baax la nekkoon démb ci la nekkoon tey kon nag bés bii ngeen ko jagleel it def ngeen lu rafet ay bokkam xam nañ ko nun ñi dëkk noonu moom xam nañ ko lépp lu baax lu ne moor teewe na ko lépp lu baax ci dëkk bi moor teewe na ko école bi moo ko fi def moo jàkka ji moo ko fi def ligne bi noo ko àndan def ko te ndox mi moo ko fi indi kenn ku ne mu ñëw ne bàyyi laay dama bëggan kenn ku ne def ñaar nu def ko dajale ko yóbbu ko ca commissariat ba ñu defal nu am ndox maa ngi wala maa ba cënc gu mag moo waa cënc jox leen ko ñu defam ndox jël ci bokk nga lañ bokk waan ci dala la yamem ndox kon lu baax loolee ngeen dewan sigal moor it lii sigal ngeen ko sigal ngeen waa dëkk bi kon noo ngi ñaan ci dara Sëriñ Mbàkke Soxna Lo min yaakaar képp koo xam ne kii xëy na ci dëkk bi xëy na këram ñëw ci dëkk bi noo ngi koy ñaanal tànk yi mu ñëwoon fii ñëwoon di dellu yàlla na ko yàlla ak Sëriñ Tuubaa gërëm ñaareel bay monsieur maire mi nga xam ne ñëw na fi sunu dooma suñu lépp jigéen dëkk bi ni mu leere pile boobu manqué def na ko bu nu amee courant moo wa bu nu amee ndox mooma bu nu amee leneen mooma kon noo ngi koy sant di ko gërëm di sant sëriñ bi nga xam ne sëñ Ibra Mbàkke mi nga xam ne noo sëñ Aliou Mbàkke ba noo bokk lépp ma tuddee ko doom Mor tuddee ñëpp ku ne jàpp ji sëñ Aliou jóge fi mu jàpp dam nu jàppe woon kon noo ngi ñaan ci daraja sëñ Tuubaa sëriñ Modou Moussa min bokk yaakaar yàlla guddalu fanam yokk wërsëgam dolli ko ay kiraama kon noo ngi ñaan ji waa dëkk bi nga xam ne gone yi ñoo organisé lii nga xam ne lu rafet la te da yokk dëkk bi naataange la noo ngi ñaan ji ñoom ci daraja sëriñ Modou Moussa Mbacké min yaakaar yàlla dolli leen ay yërmande dolli leen a xéewal naataange yii nga xam ne am nañ ko it ndax dëkk bi lañ ne ren duñu màggal
naataange bëri ma leen xëy wala ëpp naataange kon nan màggal gi ku bi ñëw tey ren la dàq ci daaw noo ngi ñaan ci dara sëñ Modou Moussa sëñ Mbacke soon la min yaakaar bu déwénee mu dàq kenn bañ a manqué ñëpp gone yi it ñu ñaanal leen guddi fan mu ngi rafet comme mu doon jabar na am jabar comme mu doon jëkkër na am jëkkër jërë ngeen jëf sant nañ mbooloo bépp daa mënta wax nag ne kon li ma ci xam lépp ma wax ko waa nag tubaarkalla jërë ngeen jëf sant nañ mbooloo mépp ak maam Moussa mi nga xam ne moom mooy couvrir cérémonie bi di ziar ko yi fi nekkoon ñoom am di faal ñëpp ci am naa ñëpp ku lim juum waa dooma tam su ko defee nag ki nga xamante ne moom la ñuy cëral xew bi mooy dem si la baay moo di ko ñaanal yàlla yërëm ko xare ko aljana li baax li nga xam ne moom la fi daan def yàlla na ko yàlla fay ba dolli ko ndax bi ma yëgsee léegi dégg naa sama goro Pape di ci wax ku doon wax ci mbokk la man mi xam naa ci dara fi ma dëkk Fatick ñëw na fa ndax bëgg a xam may kan newoon na ma ab jikko daal la boo ko bàyyee ci biir ci bit tamit bu yàggee mu fekk si la mu ne ma Njaay bëgg naa laa xam loolu ku baax rek moo koy def ku am yitte moom jëf yooyu waaye moo doon koo xamante ne ab gune bu ndaw mën na tax mu yenu di dox ngir rek sigil ko rawatina man mi nga xam ne bi ma fi nekkee ab néeg sax tabaxal na ma ko pour ma mën a nekk ci ay nekkin yu rafet néeg tabaxal na ma ko xam nga loolu mënuma kaa fàtte néeg boobu ay doomam sax ñëw nañ ne ma Njaay doom bu dee yow néeg bi bu la neexee nga teggi biriki yóbbu ndax sam papa moo la ko may ñun mayaat nañ la ko loolu tamit damay fakkastalu ñëw ci njaboot gi ndax nekkatu fi waaye ñoom seen nekki nag man rafet na lool macha allah mënuma cee wax lu bari nag waaye lu mu daan dox ci jàmm ci dëkk bi jubante ay mbokk sëy bu am problème mu jubante waat ko bàyyi moor defar na fi ay sëy yu bari parce que maak moom dañ daan toog di waxtaan ay sëy yu bari defar na ko fii daa mel ni problème yu bari ñu ngi fi mais jooy nañ ko de jooy nañ ko maa ngi jéglu baax ci kàddu yi mën koy sore ndax bu ma si soree sama xol dina tooy te am na loo xamante ne jekkul ci bés bi yal nañu yàlla baal jërë ngeen jëf yéen wàccee na ko de kontaan naa ci yéen bu baax ndax parce que bëgg ngeen ma su may woñ ñi ma bëgg danaa woñi cënc ndax may ngeen ma jabar ku la may jabar bañu la booy lim ñi la bëgg boo ko mën ta njëkkiwul boo nee benn balaa ngeen ne ñaar ndanga ko lim gërëm naa leen sant naa leen te yàlla ñaan yàlla mi moom ànd bi mu gën kaa ñongal ndax yéena ma muñal man matuma yéena ma muñal dong de dëgg doon loolu ñëpp dégguñu yal na yàlla baal ñëpp bés bi ku fi def lu baax yal na ko yàlla fay ba ëllëgee yal na nga mën lu ko raw. kon naa yu mat sëkk maa moom du ñu tàggoo guddi du ñu tàggoo guddi mën naa ma defal nii defal nii lu ma def itam moo ko defal fi laa fekkee soxna fi laa jàngee métier lépp lu ma am daal fii laa ko am kon loolu maa ngi ko ci sant baax a baax a baax di ñaanal yàlla di ko ñaanal yàlla yaatal bàmmeelam te yokk ay leeral moo tax moom école la woon rek ah ku ko daa déglu laa ndax itam dugal na ma ci xut yu bare ba ni ma mën a dara mu dema teete ba ni ma jóge fii dem Tuuba loxoom jógut ci man ba kera ba mu fii jógee mu woola ma ne ma neel baax dafa ñëw far yàlla dogal na loolu moo demoon na ba nga xam ne lu ñu war a lijjanti Tuuba nee na ma yàgg am di juuf ma fa ne yéen a koy lijjanti loolu moom féetaloo nañ ne ko ba nga xam ne lu tasaaroo foofa day woote téléphone bu ko defee ma ànd ak am na lijjanti ko ba loolu mu fi bàyyi mboo loolu mooy bi ah moo tax moom ñëpp ko war a sant ndax dëkk bi moo fu mu mosaa dem lu jëmee dëkk bi kanam rek
ak lu koy naatal lool ci la moo nekkoon. loxoom itam guddoon na boobu fu ne mën na faa dem ndax bu fa mënta dem itam ay kàddoom mën na faa dem te bu fa kàddoom demee mën faa génne jële fa lu leer kon ku baax la woon de moom ku dëgguwuloon ku dëggu moom la moo doon nangoo liggéey lool nag te sax ci jaamu yàlla kon daf na ko yàlla fayal njaboot gi fi def nag nañu gën a góorgóorlu ndax njaboot ak denc njaboot ak moo raat leen ndax gone yi mënuñoo wax lenn moor ndax ku ca masaa dajeeg moor dangay réew mu ree mu di leen conseil lu mën si lu baax di leen ko wax lu mën si lu baax di leen ko defal kon njabootam ji ñu fi bàyyi tey te ñu tëralee ko bés bii ñoom ñëpp war nañoo futikuwaat jàppaat dëkk bu baax a baax seen xol yi da ngeen koy oyofal nekk ak nit ñi di duggante ak nit ñi raxas sa xol ba mu set benn lenn luy ñagas bañ see nekk loolu ngeen góorgóorlu ci bu baax ndax ak taalibe rek moo am solo nit ki moom lu mu la jaay lu may ak taalibe booy ma nga bàyyi ko dem seet leneen ndax man de sama sëriñ fekk naa ko waalo ma dem mooy tàggatoo moom mu ne ma boo demee li nga nekk woon fii daal na gën a yokk ndax sëñ Pape ma ne ko Mbàkke mu ne ma ak taalibe rek am solo kon na nga gën a góorgóorlu kon nag ñun ñëpp yal nañu yàlla tënk ci taalibe yal nañu yàlla tënk ci bëggante yal nañu yàlla xir ci ak jaamu yàlla dañ di ko jëfee te lu waaye di waxal sa mbokk nay lu rafet man nag gone dëkk bi moom sant naa leen baax gërëm naa leen ndax wax dëgg yàlla lii buñ jekkee ba nega nii du ko def wax dëgg yàlla magi dëkk bi nga xam ne fee nekkoon te jóge fi ku leen ne pëkk ne leen lii am na fi danañ siggiwaat baax a baax baalaay mi nga xam ne moom nag mooy magam dëkk bi ñu ngi koy sant baax a baax moom njaga bi nga xam ne wax dëgg yàlla lépp loo xam ne jóg na mu jóg solo daal nekk ca di ko lijjanti ba loolu nekk kon waxe moom foofu rek laa si mën a yem ndax jotaay bi daa kii te ku ne dangaa bëgg a wax di ñaanal xale yi xam ne lii xalaat bu rafet bii ñu def ko def nan ko suñu waajur xam ne ku ne ci dëkk bi rek waajur moral waajur la ci yow kon nag bu benn xale jëlee loolu rek muy lu rafet ñu rafetlu ko trop jógalu moral bu rafetlu ko trop xam ne bis bii day bu doon suñu doole mën na ko wóor na si Aliou Mbacke day lépp lu ñu fay def njaboot ak moral moo koy def kon bis bi rëy na ci ñun rëy goo xam ne nii lépp lu ñu fi waroon def rek ñun njaboot ak moo ko waroon def ndax génn àdduna ay ñaari ñetti at ñu dara jàll biir ne nii ko dara mënu ko kon moo tax nu mu lebaloon dëkk bi rek fay nañ ko kon ñu ngi sant ñëpp ñoo xam ne amoon nañ xalaat ci lii bi ñëpp loo xam ne ni ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di gërëm ti kilifa fii teew muy Serigne Ibrahima Mbacke xam ne moo fi teewal waa kër Serigne Aliou Mbacke gépp Serigne Ibrahima Mbacke nii la Serigne Moudou Moustapha daan def ndax Serigne Moudou Moustapha saa bu jóge waan Daaru Nayim mbaa mu jógee Tundóori tënk la daan jëm si muy Serigne Moudou Moustapha taawu Xaadim Rasul mu jógee fii Serigne Aliou Mbacke fii mu nekkoon yoonam saa bu jógee waan Daaru Nayim dina ñëw fii aw yoonam kon Serigne Ibrahima Mbacke bu defee nii tànki waajuram la topp tànki maamam kon wax dëgg yàlla dañ ko ci sant bu baax di ko gërëm xam ne fii ab dëkkam la jëfe na ko lii ndax lépp lu aju fii rek Serigne Ibrahima Mbacke da koy teewee kon matale na lépp
képp matale na lépp loo xam ne nii njawar Sëriñ Aliou Mbacke da ko waroon teewe fii kon matale naw kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci teewaay bi di ko yónnee di ko yóbbante ak cant ca magam ja xam ne moo di dal la muy Serigne Cheikh Aliou Mbacke di ko xamal ne ko Sëriñ Ibra Mbacke day sant nañ ko bu baax buñ ko santee sant nañ ndaw si Aliou Mbacke gépp ndax matale na lépp moo fi matale lépp kon nag ñu ngi koy sant bu baax di sant sënu Serigne bee Serigne xam ne moo fi teewal jogodo Cheikh Ibrahima Fall kon de ñi ngi sant mbokki taalib yi fi teew yëpp di sant tim monsieur le maire xam ne doom la fii ay doom yi bàyyi leen wànde da koo jëfe ndax wax di yàlla bi mu toogee ci commune bi de lépp loo xam ne ni war na ko ci dëkk bii de def na ko ba mat sëkk amul lenn lu ci xaar li muy xat xam ne fa mu war a jëm sori na ca yoonu Ndakaaru wante dana day toog ba sori mu ne bi tàmbali wax dëgg yàlla te bu doon feneen a dem na kon nag ñu ngi koy sant di ko jégalu tim ci toogaay bi di sant ñëpp daal di gërëm ñëpp xam ne njabootu Mouratu moom sant nan fu sant mën a yem fu sant mën a yem rek paase nañ foofa ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm xam ne temps bi moo xat wante ñun sant fu mën a yem rek paase nañ foofa ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp sunu waajur woon mu daanaka saatu mu door boppam ak baaxam moom ñëpp xam nañ ko kon ñun day roy ci loolu rek xam ne lu baax moom du doy lu baax ndax adduna bi lépp loo jëf ci lu baax saa boo demee ba war a génn adduna ba suñ borom di jël ruugi dina wan lépp loo jëf ci lu baax dina la wan lépp loo jëf ci sa am kon lépp lu baax saa booy génn adduna rek da nga koo xeeb ndax ku la wanee kër ak àjjana wala kër ak sawara da nga xeeb la nga jëmal ci lu baax kon ñu jéem a jëf lu baax ku mu mën a doon ci àdduna xam ne lu baax du doy ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wa salaamatullahi taala wa barakatuh jërëjëf Pape ñi ngi nuyu mbokki jullit yëpp di leen ziyaare di jiital si nuyoo bi nag Serigne Ibra mun naa ne mooy kilifa ak jataay bi Serigne bi ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax Mbàkke suñ borom def daa nëkk ci tund wi fu ma ci dem ci jataa yu mel nii maa yow ñoo fay bokk nekk kon ñu ngi lay nuyu bu baax di la ñaan suñ borom wéral la kàttanal la bañ yàgga tase ci jataa yu mel nii muy jataayu lislaam rek di nuyu waa dëkk bi yépp nag di jël nuyoo bi di ko teg ci kilifay dëkk bi su ma waxee chef de village Baye Njaga ak Baye Laay rek mel na ni nuyu naa ñëpp góor jigéen mag ndaw di nuyu aussi Baye Maye moom it daanaka rek su ma joxee ñooñ mel na ni nuyu naa kilifay dëkk bi yépp di nuyu waa kër maam Cheikh tamit ñiñ fekk ci jataa bi ñu ngi leen nuyu di leen ziyaare Serigne Cheikh yow it maa ngi lay nuyu tey moom duma la wax dara ndax waxtaan bu am solo bi nga fi def muy ay jàngale yoo xam ne dañu toll ci jamono joo xam ne waxtaan yu mel ni yi ngi fi def war nay am fu ne ba nit ñi di am lu ñu ciy jàng kon ñoo lay nuyu di la ziyaare di la jox sa wàccuwaay nga defe ko ci baas boo xam ne ak dëkk boo xam ne ni ma fi mel noonu nga fi mel jërëjëf masha Allah ndamul mbokk yépp nga ndamul tund wi nga ndax soo santee Juuf ñu bokk lépp nga ñëw fii di wax ci diine lu mel nii dañ lay sagoo di leen jox nag nuyoo commune bu Dalangaabu yépp sunu boroom def ma jiite ko ñëw bokk ak yéen jataay bi ànd ak le premier adjoint muy sama xarit Cheikh Ngom ma fekk ko ak moom nii fii nag suñu ñëwee duñu indi casquette maire bi rek sama frère Pa wax na ko léegi dañ fi dëkk bokk fi bokk ci ji nga xam ne dañoo war a taxaw di doxal bis bi bu suñ borom defee ñu boole ñaar yépp suñu ñëwee lu ñu yàkkamti ak lu ñu xat lu ngeen ñu ñaan dinañ ko def incha allah mais comme ni nga ko waxee xatoon na lool te dama war a jógaat ci kalam pour voyager mais comme ni nga ko waxee rek xam nañ li ñu boole ci bis bi lii nag ak cant la ndax dang ñuy
faral di tooñ ñun séréer yi waaye suñu demee ba ki ma feggool bokk si ñun wax fi lu am solo nii ay ndaw yi kese taxawal lu mel nii ah loolu ak cant la yàlla nañu yàlla kàttanal wéral ñu ba nga xam ne suñu fi jógee ñun ñëpp dinañ sentir ne yokk nañ parce que nag ñëw naa fi daaw jéeg ñëw fi daaw ñëw fi ren te ku fi ñëw xam ne yokk am na muy firndeel ne liggéeyu Serigne Touba moom ci kalam rek la jëm kon na yàlla gën a jàpp gën a fóot xol yi gën ñu xiir ci taalibe bu su déwénee encore suñu ñëwee ñu gën a sentiraat ne bis bi yokk na yàlla mën na ko yàlla def xam naa comme niñ ko waxee duñ bëgg a téye kàddu gi lu bari sax nag delsi si sunu baay bi nga xam ne moom lañ jagleel bis bi muy Baay Moor ñu xam ko bu baax li fi nit ñi wax rekk ñun mun nañ ko wax ndax taxawaayam du mën a ci dëkk bi waaye ci commune bi yépp waaye ci mbokk yi yépp matale woon na ko bu ma sëkk te ñu xam ko nag te yàlla rekk tax ñuy wax nag yàlla rekk nag ndax li ñuy wax du dañuy wax luñ xamul ndax dama koy faral di wax ne maa ngi bëgg a fend nag waaw maa ngi bëgg a fendi bari na lu ma xam ak lu ma fi fekk parce que ndaw bu rombee ñeent fukki at am na lu mu fi xam naa Baay Moor bu baax a baax du ñu def lu di ñaanal ko sunu boroom taaf ñu ci leeram njaboot gi nga xam ne bàyyi na ko fi tamit sunu boroom sàmm leen ba taxawaay ba seen waajur amoon ci dëkk bi ak ci tund wi ñu mën koo matale bu mat sëkk Baye Ndiaga ñi ngi leen di nuyu bu baax yaag Baye Laay dama lay faral di wax ne man de su cënc nekkee ci jàmm ma nekk ci jàmm su cënc dalee ma dal ndax lu leen laal ma yëg ko lu leen sentir lu leen metti ma fu mel noonu nag toujours da ngay ñaan suñ borom di fa def tawféex lool moom dama la koy faral di wax lu bari kon yàlla na fi yàlla di def jàmm yàlla na fi yàlla tàppe xol yi yàlla na fi yàlla indi xéewal loolu dama koy ñaan fu ma toll ñi ngi nuyu ñépp daal di leen ziyaare di leen jéggulu nag di ñaan suñu borom kàttan nañu ñu toogaat ci jataay bi heure bii déwén jërëjëf wasalaam. lii ngeen def day teraanga ju am solo dafa rafet lool ci ak bokk rafet ci dëkkandoo rafet ci diine am solo lool waaye am lool valeur amul lenn lu ngeen def lu gën a am lii solo amul lenn nit lu ngeen def lu gën a rafet lii rafetlu nanu ko kilifa gii fi teewa fi njabootu Serigne Touba gépp rafetlu na la lii lool jataayam bii nga xam ni waxtu wu ne mu ñëw ànd kook yéen li ma koy waxee rek ñoom jataay yi rek lañ sañ a nekk jataay yi rek lañ sañ a dem amuñu benn jataay bu ñu sañ a taxaw bu dul jataay bii ak bu mel ni bii kon su ngeen saxee ci di ko def mu sax ci di fi ñëw war ngeen a seen xel war naa dal seen yaakaar it war naa dolliku ndax boo dee liggéeyal yàlla geesu gis sëtub Sëriñ Tuubaa yaakaar naa ni sa xel war naa dal sa njort it war naa rafet kon ñu ngi leen di gën a sant bu baax di leen gërëm Sëriñ Saaliw lii kat njaboot gi defal Baye Mor moo ko liggéey Baye Mor da doon nit koo xam ni nit ku am importance la woon ci askan wi nit ku amoon njariñ ci waxuma seen dëkk bi waaye tund wi laay wax amul benn dëkk wala genn kër ci fii ñu dëkkee boo xam ni Baye Mor daw fa dem ak a dikk waaye di fa jokkale ak a defar waaye nag amoon fit lool ñeme lool nga xam ne lépp lu mu gis it ci dëgg da koy wax nam ko gisee lépp it lu mu gis ci lu yàqu it nam ko gisee noonu la koy waxee noonu la ko yàlla bindee woon waaye nag ku ne xam na ni image bii ngeen ko jox bu ko mérité la waaw mérité na lool ñu rendre ko hommage bu baax a baax ci kanamu ay bokkam waaye ci ay njabootam ak i dëkkandoom ñëpp xam ne kii jëmm la joo xam ne jëmm ji dem na waaye nag mëne su ko fàtte du fi jógee ndax am na jëf yu baax yoo xam ne boo ko jëfee ci ab gox wala ci am réew su sa jëmm tuxoo it doo tuxu yow ndax lépp lu ñuy def daan la ci bàyyi xel
loolu mooy lu mel ni lii, ndax lii su ko musaan fekkee it lam ci taxawaayam ci war a taxaw yëpp da koy taxawee ci taxawaay yu mel ni yii ngeen def tey ak yeneen yu dul yii foo ci musaan nekk boo ñëwee da nga fa fekk Baye Mor mu taxaw ci taxawaayam war ya ci war kon jëmm la joo xam ni tuxu na ci jëmmu maanaam dootuñu ko gis waaye nag dootuñu suñuy bët du jóg ci moom ndax waxtu wu ne ñu ngi gis ay image ay melo yoo xam te daana ko doxale wala mu ko daan wax ci jamono bu mu mën a doon soo tolloo ci jamono boobu rek da ngay sentir ni Baye Mor daana fi taxaw di wax lii wala muy def lii kon loolu mooy am solo loolu mooy li am solo kon li des rek mooy ngeen roy ko ni ngeen def tudde ko bis ngeen wéy nag di roy ci jikko yu baax yooyu ndaw nag bu naree am jom te nar a baax day xool jikko yi ña baax ña ko jiitu muy roy ci ñoom di copier wu ci ñoom loolu moo am solo kon ñu ngi gën a am yaakaar ci yéen ginnaaw yéen a ngi tànn ñu baax ñi mag ñu baax ñi di leen roy ak di leen fàttaliku kon ñu ngi am yaakaar ci yéen bu baax a baax ci ni yoon wii ngeen jaar su ngeen ko wàccut fa mag ñi àggoon da ngeen fàgg kon loolu rek am solo loolu mi ngi nekk nag bànneex ci kilifa diine yi ndaxte ñoom loolu rek la ñuy soññee xale yi ñu nekk ci njub xale yi ñu nekk ci góorgóorlu nangoo liggéey fonk seen i waajur fonk sëriñ bi sàmm seen i taalibe waaye nag fexe ba doon benn di déggoo di juboo di yéenante jàmm loolu dafa am solo trop ndax fépp foo xam te ne bi jàmm am na fa jullit yi fépp fu ñu nekk ci yéenante jàmm di fa dox jàmm di ko fa wax suñu borom day wàccee ci ñoom xéewal danaa leen wax ba tàyyi ni dëkk bii war ngeen di sant yàlla bu baax ndax li fi wàcce ci ay kilifa diine di leen ñaanal di jëflanteeg yéen may na leen waxtu wu ne ngeen di gis ay xéewal nawet yi li muy doy waar kenn ku ci ne ci yéen xam na ni ceeñ ci at mu jot lu mu bon dana mos dara te loolu yéen a ngi koy sentir bu baax seen jëm loolu nag bàyyi leen xel ni yàlla may na leen kilifa diine yi daan fi wàcc di fi dox di jëflanteeg seen waajur yi ak seen maam ya loolee dafay jeexital dafay des te du fi jóg ba abadan kon na ngeen ko sàmm ci gën koo sellal te gën koo dëgëral bu baax a baax kon nag ñoo ngi wàcce suñu kàddu foofu rek di sant bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo jiite dëkk bi tàmbalee ko ci Baye Ablaye ak Baye Ndiaga ak kilifa yëpp di siyaare bu baax monsieur le maire ak kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi ñëpp rek di jéggalu bu baax suñuy kaddu yi nga xam ne waajaluñ ko woon nag ndax ginnaaw ñun ay ndongalan Cheikh Ibrahima Fall moom fu mu toog Serigne Touba toog fa amu fa kaddu loolu xëy na kaddu yi ndonga la rek waaye defuñu ko muy kaddu yu daraja wala kaddu yu barki kaddu yu ndonga la nga xam ne ndongo yi war na noo soññante ci seen biir war nañoo daggante ci seen biir war na noo fàttalante ci seen biir loolu rek lañ ci jublu waaye nag kilifa gi moom kenn la sëriñ bi benn la ci jataay bi muy ki fi nekk Serigne Touba kii nga xam ne Serigne Touba mooy maam moo fi sëriñ ñun ñi ñëpp ay dong lan ndax bu ngeen gisee bi ma ñëw fii laa toog ci suuf wanewu ma ni dara laa fi doon te du ma fi dara ki fiy dara mooy kii nga xam te ni moo tax képp kuy dara sa maama moo tax képp kuy dara nga doon dara kon kooku fu mu nekk kenn du fa doon dara asalaamaaleykum wa rahmatullah adi watanal ayati habliya kawni bisra kulli ma yatub wali saira abin marghub habliya kawni bisra kulli ma yatub wali saira abin marghub habliya kawni bisra kulli ma yatub wali saira abin marghub habul akun bi tayran min az-zulum wal ma'asi wal afati حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رب يا رحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi nuyu mbokk yi teew yëpp di leen sant bu baax di leen gërëmaat naa kàddu yi dana xaw a jafe lool ndax ñu ngi jiitu bu dee wax ji gën a rafet xam naa ne moo gën a rafet kon damay subaat seen kàddu yooyu rek waaye santaat suñu borom bu baax santaat Sëriñ Tuubaa bu baax suñu borom dogalee bi ci daaw ñu dëkk defaat ko ren ci ñaanaat suñu borom ñu fekkaat ci at yu bëri ñi nga xam ne suñu borom dogaloon nañu fekk woon nga daaw ci fekk ñu suñu borom yokk seen leer saa ci seen barke ñu bañ leen a fàtte ci ñaan ci nuyu ñu def li yóbbu mooy suñu Seex Fall bu toog daanaka bu ko tuddee mën naa yóbbaale ñëpp suñu teg suñu Seex bi ñi nga xam ne kàddu yi ñu yëkkati daanaka mënoon na xanaa ne jotaay bi
ndax liñ fi wax lépp ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa rek la gën a leeralaat te loolu jotoon na naam waaye dafa gën a jotaat kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay gërëm di nuyu sëñ Abdoulaye di nuyu sëñ Jàggal mi nga xam ni mooy kilifa dëkk bi boo ko tuddee daanaka mooy dina mel ni tudd naa ñëpp waaye nag di gëstuwaat di nuyu ñu dem ba ñi nga xam ni waajuram de kenn la woon ci signal bi dama fay dem lu bari waaye moom ñii suñ borom fekk dogal mu nekk maire commune bi te dënd bii te njaboot sëriñ bi rek fi nekk ma gis taxawaay bu rafet bu am ci ñoom foo dugg rek ñu seereel la ay kàttan kon ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant bu baax di la gërëm bu baax di la ñaanal ndax dënd bi lu fi waay def rek ngeen ko defal ma dir siwaat ci xale yi nga xam ne yéen a def ñu tey ñuy sant seen bu baax te kenn ku ne am nañ ko ci kay ñu tëddee ci lépp ak mag ñi mu ko àndaloon kon bu suñu borom dogalee ngeen woote bis boo xam ne sant Sëriñ Tuubaa la te sant kenn ku ne xam li lan problème sëriñ bi tegoon kon bu suñu borom dogalee ngeen nekk woote bis bi di sant sëriñ bi bokk yëpp daje ñu gëjoon a gisee ñëpp gisee loolu sëriñ bi kenn amul fayam ñaareel ba mooy ngeen tuddeewaat ko koo xam ne muy si moor doonoon kenn ku ne koo xam ne kenn ku ne jàpp nga ni lam seqoon ak yow rek nga ko seqal loolu tam nekkaat ba rafet mooy ñu ngi ko ñaanal suñu borom yokk ay leeral jàpp barke ndax wax ci moom dana xaw a jafe waaye ni ko ñu ma jiitu waxee rek doy na sëkk tant bi ñi fi nekk ñëpp di leen joxoon ñu wax ci moom ay jikkoom ak ni meloon te lañuy fanaan kon bokk ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax ñu gën a feeñalaat suñu mbégte nag ci dëkk bi ndax Cheikh Moustapha la woon ak seen i waajur ak seen i maam ba ci Serigne Aliou ba tey jii ci Serigne Cheikh mi nga xam ne moo fi nekk Serigne Aliou ñu mel ci moom nga xam ne keroog bu Serigne Aliou jógee rek lañ ëpp seen laxasaay toppaat ci ginnaawam di digle ay ndigalam te kenn dégg leen ci li tere te kenn mënu leen ci ak liggéey kon daal ñu ngi leen di sant bu baax di indi turu Serigne Cheikh ñi nga xam ne moo fi nekk Serigne Aliou di sant goo xam ne sant nañ ko gërëm goo xam ne gërëm nañ ko di taxawaay bu rafet bi nga xam ne saa boo nu yéene ko feeñal ci kër di sant ñëpp rek di sant jigéen ñi tam di sant mboolem gan yi nga xam ne jóge nañ ci tund yëpp ñëw teew si di ndax amul njëriñ moom di leen suñu borom nañu ko boole ñu ànd ak yéen te li ñuy xew ci mooy li bi sëriñ bi bàyyi woon rek loolu rek moo ñu fi bàyyi lépp loo xam ne suñu at yi nekkee woon na ci tund yi wala mu nekkee woon ko ci dëkk bi saa bu ngeen ko wootee rek saa bu ngeen gëstoo rek da ngeen gis kon léegi waxtu bi dafa xaw a xam ñu ngi sant ñëpp ñu gërëm ñëpp ñaanal ñëpp ñaan ñu teewaat ko at yu bëree bëree bëri te suñu borom te def mboolem xéwal yi lépp suñu borom gën ko yokk bu baax baax gën a yokk xéwal yi bu baax dëkk bi waaw loolu daal moo doon kàddu yi ndax waxtu yi xaw naa xam tuuti daal ma ne woon naa yëkkati kàddu yooyu rek wax ko wasalaamaaleykum wa rahmatulah